waaleykum salaam wa rahmatulah. Mohamed Touré. D'accord. Waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu diwaan Actu Média yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu képp kuy bëggee Couture rek di nuyu Sénégalais yëpp di leen kontaane bu baax di wax ne lii moom dañ ci amaat feer bu baax rek ndax fi ñu toll nii comme ça dafa naa liggéey tëyër toll na foo xamante nii benn instant ku ne tëyër yaakaar naa bu duggee instant yi si marché bi di nga xam lan mooy tëyër te kon wax dëgg yàlla mun nañ ne ñu ngi sant yàlla bu baax ndax soo demee si place tëyër it ñoom xam naa tëyër bi ñu sant it jigéen ñi la ñu gën a sant ndax place boo ndax instant yi soo xoolee rek place boo mënut dem tey soo tourné sa caméra di nga gis jigéen kese nga fay gis te xam naa li ci ëpp bëri ñi indi yóbbu si tëyër ñoo def seen mathématique bopp di yóbbu di ñëw di am nañu def ak tëyër ba am nañu bëgg kon tey ñun tëyër daal bu ñu amee lu ñu sant daal mën nañu si jigéen ñi lañ koy waaw kooku moom dañ ci sawar bu baax ndax daal mi nan Couture moom defe naa ñëpp la fi nekkal mu ngi ñëwal góor mu ngi ñëwal jigéen mu ngi ñëwal mag mu ngi ñëwal xale lépp daal ñu ngi ciy yëngu ndax am na côté yoo xam ne soo fa demee dañ naan tëyëru simple laa du ma ñëw daamine wala tëyëru daamine laa du ma ñëw simple wala tëyëru jigéen laa du ma ñëwal góor ñun moom mën nañ ne lépp dañ ko sélectionné comme ça te kooku it ñu ngi sante wax dëgg yàlla fi nga xamante ni moo ñu defal formation comme ça actuellement ren moom mun naa ne comme par exemple tey li nga xamante moo nekk pour modèle ñaw jigéen li def bëri daal marinière daa xam naa ren moom taxaw na moom deuxièmement ñu doog a seeti taybaas bi nga xamante ni moom la ñuy jaxase ak organisation bi boobu it wax dëgg yàlla taxaw na ci marché bi comme ça kooku daal yaakaar naa objectif boo xamante ni jigéen ñi bëgg nañ ko vraiment. asalaamaaleykum di nuyu waa Passy waa àdduna ñëpp ñi may seetaan di kontaan trop ci li ngeen def nii macha allah di wax ne tey dañoo ñëwoon nag pour xool ci suñu ñaw fan la toll dañoo ñëw nag mais giseeguñu sax parce que fii dafa xat macha allah ñaw yi mu ngi dox normal parce que mënuñu sax jot ki nga xam ne moom moomu place bii nii muy seex. ñaata ñaw nga indi fi yow. man 3 actuellement ak sama rakk bi. yan modèle nga taamu. man moom taybaas lay ñawlu parce que loolu laa taamu taybaas bu rafet daal te xam naa ne dina ma ko ñawal parce que mën na ñaw loxoom set na xam naa loolu bu baax. yow ñetti ñaw yi nga indi yëpp taybaas nga ci. non non sama jëkkër ak sama doom sama jëkkër tam bëgg naa mu ñawal ko lu rafet macha allah ak sama doom bi même sama rakk bii ma indi fii tey tam bëgg naa mu ñawal ko lu nice. waaw moom wax dëgg fa yàlla moom wax dëgg fa yàlla moom dafay def xiwal ci affaire bi parce que xam na ne dëkk bi dafa métti nit ñi ñu ngi ci affaire xar comme si man sama borom kër affaire xar affaire yére yooyu noonu yëpp. waa gis nga mais kontaan naa trop. ok merci. man may jógee ba jaar. non man may ñawlu man personnellement man may ñawlu si. yow ban modèle ñëw nga choisir si 2021 bi tabaski bi. man marinière. mais pourquoi léegi yéen ñëpp daal marinière lu ngeen si gisaat nii si marinière. moo nekk tendance xam nga daa rafet instant bi marinière modèle yu rafet ngay gis nii yu toog mooy loolu moo tax ñu choisir ko ren si tendance tabaski nii. chaque année fii ngay ñëw. waaw man chaque année fii lay ñawloo. ça va. ay rek. tur bi sax. Ndépenda Mbodj. foo jógee koo yow. jaagan dama ñëwoon fii rek pour gis affaire yi quoi moo tax waaw. mais yaa ngi ñawlu ren yow. man maa ngi ñawlu kay. yow ban ñaw nga choisir ren yow jànq nga. waaw non man taybaas laa choisir. waaw maa ngi jógee ko ba jaagaan. ban nga choisir yow. moom taybaas laa choisir moom. yaa ngi ñawlu bu baax. waaw maa ngi. pare sant loolu est-ce que fay gi mu ngi yomb. waaw yow mu ne moom ndax ku bëgg lu baax rek fekk nga def lu lii daal cher daal waaw. waaw merci beaucoup. waaw fay naa la. yow foo jógee ko. man maa ngi jógee ko Niassène. parce que boo ñëwee fii seex da lay ñawal lu rafet. waaw bu la ñawalee foo génn dañ la koy laaj. ñaata ñaw nga fi indi yow. man indi naa fi 4. ay yan modèle nga jël. marinière. jël naa marinière ñawal na ma grande dame bu rafet sax. ñawal na ma marinière taybaas lépp dama ma koy ñawal. ñaw yi seer na wala seerul. ñaw ku bëgg lu baax il faut nga génnee tuuti rek waaye moom nag moom jafewul ñaw moom wax dëgg fa neex yàlla moom boo ñëwee loo am lu nekk rek dina la ñawal ba nga kontaan. parce que moom moo wax dëgg fa neex yàlla man sax sama ñaw libéré na ma benn bi sax ndax moom dafa respecté lii moom bu la waxee ne jour tel boo ñëwee ma jox la sa ñaw boo ñëwee moom dana la fekk mu paqueté la sa ñaw ba jox la moom wax dëgg fa neex yàlla ñaanal ko rek sa kaw sa kanam rek. ok merci. ñu dellu ziar bi.
si bi yaa ngi si diwaan Actu Média tendance bi ñaw yi événement bi fan la toll si yéen tey. waaw instant yi moom macha allah moom instant yi boobu ñaw yi ñëw nañ vraiment moom lépp daal instant yi toll moom taw feex fu mu toll nii moom xanaa kay arrêté lañ bëgg moom dafa ñëw liñ solo encasé. yow tabaski bi des na lu mat 15 jours nga waxee arrêté. li ma jël sëñ bi mënatuma si dara fu mu toll nii instant yi moom tey moom bare na instant yi fi may waxee yow nii ñëw dugg si atelier bi. lu waral loolu 15 jours des na ci tabaski. non fees nañ. clients yi ñoo tàmm kon Ndiamé Couture wala nu mu demee. macha allah moom dëgg yàlla moom loolu moom amuñ ci lu ñu ragal moom macha allah moom clients yi moom bëgg nañ Ndiamé Couture tàmm nañ loxo bi daal. xewal gi nag ñaw yi nu mu fa demee ak yan ñaw ñoo fi ëpp ak ñan ñooy gën di ñawlu. moom tendance bi ñun moom ñaw yi jéeg-jéeg jànq ji la ñuy gën a ñawlu moom mairie moom dañuy mos ñoom tuuti rek. ren ban modèle lañ gën a choisir. ren moom daal taille basse ak robe moom bokk na ci li tendance bi gën a génn parce que robe yi dañ ko créé waat beneen motif lañ ko génnee parce que robe motif am moom ñëw benn motif yi ñoom nga ko créé 6 motifs benn modèle ñoom nga ko créé 6 motifs vraiment ren moom gis naa ne robe yi ak taille basse yi daal génn nañ si yeneen modèle yoo xam ne yooyu extraordinaire vraiment yow macha allah daal yoo xam ne moom bu ñu ko solee daal dinañ xam ne Ndiamé Couture laal na leen waaw vraiment. clients yi nag loo leen di wax ak clients yi waaw di leen sant di leen gërëm rek wax ne maa ñoom daal ba jéggi ñeex. waaw mais est-ce que góor ñi ñu ngi ñawlu góor ñi. ah man kay lu ma jaaxal gisuma leen de man daal man affaire yi xaw ma daal xar yee leen jàpp. baare bi yëpp jigéen ñi ñoo ñëw ba ngay baare. jigéen ñi ne lay baare waaye góor ñi moom man sama xarit sax laa gis sama xarit. merci beaucoup. maa ngi leen di fay. yow noo tudd ak foo jugee ko. man Binta laa tudd. fii Passy. man nag moom Dakar laa nekkoon waaye bu ma ñëwee fii bu ma toxu see moom damaa ñëw xaw ma fi kenn après ma dox ba dajeeg moom. ma wax ko ne damaa bëgg a ñëw mu ñawal ma lu rafet waaw booba léegi nag maa ngi ko téye nag fii laay ñawloo fii sama doom yi yëpp fii la ñuy ñawloo macha allah. 16 2017 waaw booba léegi nag maa ngi ñawlu si moom. tabaski 2021 bi ban modèle ñëw nga tànnal sa bopp yow. ah ren moom ku ne xam na moom lan moo xew mooy garam bu bëy rek moo xew waaw sama doom yëpp ñawlu si. monsieur bi nag moom. monsieur bi moom def na sabi dooram bu baax ak xale yi waaw. waaw. parce que ci ri Seexal Islam bi lañ nekk ba léegi ci couture yi ñëw nañ ci nag place bi nga xamante ni moom moo di Saloum Couture c'est Mame Sadio Diop. maa ngi fi ñu ngi delloo nuyoo bi waaw damay ñawlu si waaw. fan nga jógee ko. maa ngi jógee Bana Ndaam waaw parce que Mame Sadio mu sama tailleur la macha allah mun na ñaw. am na client bu la ñawalee rek nga bég loolu moo ma ànd fii heure ma amee yërëm moo ma koy ñawal. ñaata ñaw nga indi fii nii. instant bi maa ngi fekk ñaari ñëw te tabaski bi ñëwagul. yan modèle nga choisir. lu rafet rek loo xam ne bu ma ko solee rek ñëpp bég. non yow joxoo ko benn modèle da nga ne ko ñawal moom rafet rek. joxaguma ko modèle. ñëw rek baax na mais yëre tabaski bi ñëwagul. gise bi fii. waaw moom nee na bandandaar la jógee. ça va salaamaaleykum maa ngi lay fay di leen nuyu yéen ñëpp di leen laaj naka seen jàmm yaram mbaa yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm rek sinon naka tàngaay bi ak marché bi nu mu demee noonu quoi. gars yi ñoo ngi ñëw quoi gars yi ñoo ngi ñëw bu baax ñun tam ñu ngi def lu rafet di coupe lu rafet. gis nga tey baa seen affaire yi non instant bi moom baareegul ñoo ngi jël ba léegi quoi. waaw ñoo ngi jël ba léegi quoi facturé clients yi nu mu demee yomb na fii wala dafa cher. waaw fii moom mooy loolu fii moom xéwal li lay defal quoi fii moom instant bi ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi amul xaalis quoi comprendre nga moo tax ñu ngi ciy jàpp bu baax ak clients yi quoi. ñawal nga ko de. trop lu rafet yàquñ seen xaalis. yàquñ seen xaalis fii mooy Saloum Couture fii mooy Saloum Couture fii lu rafet rek lañu def fii moom lu rafet la ñu ñëw wax dëgg neex yàlla waaw gis nga dañu ñëwal góor dañu ñëwal jigéen dañu ñëw lépp loo bëgg rek. waaw tey baas bi tey baas bi moom mu ngi yëng ak robe grand bu caay bi quoi boobu tam gars yi jël nañ ko quoi boobu tam gars yi jël nañ ko quoi léegi moom mooy loolu quoi tabaski moom moom commencé nañ fan métti na trop nag tar na mais dañ koy gérer comme d'habitude rek waaw mooy loolu waaw instant bi ñu ngi sant yàlla de ñoo ngi sant yàlla bu baax sax oui ok jaa ngeen jëf merci beaucoup am nañ jàmm ñëpp média maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu seen liggéey bon donc di kontaan ci set bi ngeen ma set tey bu baax a baax. waaw clients yi ñoom vraiment ñoom moom samay xarit lañ samay am di jàmm lañ ay nit ñu baax lañ bon donc vraiment ñoom tamit bu ma leen di ñawal ba léegi yàgg na mooy ñi nga jot a jël nii ñoom bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu vraiment fii la ñuy ñawloo à tout le temps saa yu ñu amee ñaw fii la ñuy ñëw ñawlu aussi tamit ñu ngi fay prix yu baax maa ngi leen di defal xéwal
bon donc di leen wàññil di leen ñawal ñaw yu rafet yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi apprécier quoi. waaw góor yaa ngi ñawlu mën naa la woon ay yëre góor yi ma ñaw ba pare ay ñawu góor yu rafet yoo xamante ni mën naa la ko woon mu ngi nii li ngay gis ni yëpp ay ñawu góor mu ngi fii ñawu jigéen moo man du ma bàyyi benn ñaw man damay ñaw ñawu góor damay ñawu jigéen ay xaftaan robb ay grand boubou li ma sol nii maa ko ñaw bon. 2021 bi ban ñaw la jigéen ñi gën a tànnal seen bopp. 2021 bi nag gars yi ñu ngi taal nag grand boubou caay yi ñii di ñëw grand boubou 3 morceaux yi comme góor ak jigéen yëpp bon ren nag moom grand boubou bi la gars yi gën a jël moom la ñuy gën di ñawlu quoi voilà ak taybas. waaw sama clients yi maa ngi leen di ñaanal rek ñoom ñëpp ñu fekkee tabaski beeg jàmm ci barki Seydina Mohamed aussi tamit bon bu ñaw yi parewul tamit ñu comprendre rek xam ne événement yi moom mooy loolu quoi parfois coupure bi nii ak nawet mais nag sant yàlla am nañ yaakaar daal ba lépp luñ ci jël rek am nañ yaakaar bon donc kenn ku si nekk mën a jot sa ñaw ci heure ba nga ko soxlaa pas du tardé. bii nag moom baareegu ma quoi am na si ñu ma baareegul nag mooy ñi nga xam ne sama clients yu yàgg lañ yoo xam ne maa leen di ñawal chaque année amuñ feneen fuñ jëm ci man rek la ñuy ñawloo tout le temps ñoom bu tabaski jotee dama leen di bàyyi xel dama leen di sóoraale ñoom woo nañ ma téléphone nee nañ naa leen bàyyi xel ñoom laa bàyyi place mais à part ñooñu moom arrêté naa lex bi bu yàgg baare naa. waaw ok kontaan naa merci beaucoup. ñëpp maa ngi leen di nuyu di rafetlu si seen liggéey vraiment di kontaan bu baax a baax ci seen liggéey am na solo trop ci biir dëkk bi merci beaucoup sama gars yi. maa ngi leen di fay sëñ bi ñun téyeer yi waaye yoon neen yoruñu parce que niñ foogee affaire bi tamit xaw na ko desee noonu ndax clients yi ñoo amul xaalis na dëkk bi am xaalis ñun ñu mën a am xaalis mën a sant yàlla bu gars yi amul duñu am. mais clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax. waaye ñu ngi ñëw moom suñu clients yi moom macha allah am neen ngor am neen kóllëre. yan genre modèle mu ëpp li ngay ñëw ren. ren nag moom xam naa grand boubou yi nga xam ne dañuy def tampon yi moo fi ëpp yooyu moom moo génn moom nekk au diapason moom. ñun man tailleur complet la damay ñaw 217 damay ñaw 20 yi damay ñaw yëre góor damay ñaw chemise pantalon près du corps prêt à porter fii daal lépp loo fi bëgg daal boo ñëwee sopp sëñ Babacar di nga ko fi fekk. ànd ak ay xéwal wala ça dépend rek nag. lépp ñun sëñ Babacar xam nga léppam xéwal la kon ñun si xéwal rek la ñuy dox suba ba ngoon jot waaw. kon looy wax sa cliente yi ak sa client yi. waa di leen gërëm di leen sant rek di leen wax ne leen ne ñu ñaanal ñu rek bu soobee yàlla lépp lu ñu bëgg rek bu ñëwee dinañ leen satisfaire incha allah léppay baax bu soobee yàlla ñëpp di. waaw ñaw yi tardement bi parfois client yi du ñu xaw a pétard nag di xaw a ñaxtu yooyu. non ñun du ñu tardé ñaw dañ koy teg ci temps ak heure joxe heure ak temps mu pare ñu daal di dem tëddi nalaw. foofu mooy sopp sëñ Babacar Sy madame Touré Yacine Badiane jaa ngeen jëf. seen liggéey ñu ngi koy teewlu bu baax a baax ñu ngi koy rafetlu di leen ñaanal ngeen am ci ndam lu kawe am nañ fi ay rob yu rafet yoo xamante ni soo ko jëndee sax xam naa ñi dagg jees neen mën nañ la bañ a dàqale ndax day rafet macha allah day tegu mais actuellement nii ñoom ñu ngi gën a gis dàll ak sac da ngay gis koo xamante ne dagg na tissu sax jox tailleur bi mais su desee loo xamante ne mën na ci am dàll ak sac day ñëw jënd ci dàll ak sac boo xamante ne mën a ànd ak tissu nga xam ne su tissu pare rek moom dootul am soxla ci marché bi te loolu nag moo gën a nekk idée xam naa. jamono bi fi ñu toll ci bagage ku nekk xam na ku nekk ci marché bi gis na ne bagage moom amul bagage instant yi lu wàcc dootul wàccaat loo gis ci marché bi su jeexee dootoo ko gisaat moom instant bi moom day gën a manqué mais dootul gën a am loolu tax na xam naa ne bii talon ñambe carré bii nii xale yi bëgg nañ ko trop motif bu bees la. bii nii soo gisee croisé bi mu def ci ginnaaw nii lu xaw a raar la bii moom actuellement nii moo nekk au top modèle. moom am na 4 couleurs lay am en même temps am nañ fi bii moom tamit talon carré la talon ñambi carré la bokkul ak bee talon ñambi carré vert la bokkul ak bii. ñi nga xamante ni souvent du ñu bëgg ay crochet yooyu bii daf leen di arranger bii nii talon carré la bu rafet macha allah pointure boo bëgg am na ci ay couleur comme modèle bi tamit dàll bu rafet la ñi nga xamante ni ñemewuñ talon yu gudd te bëgg a sol lu xaw a siggi tuuti ñoom mën nañ ko jël parce que day rafet trop ci ñoom te ñoom xam nañ bi may wax nii mooy talon carré lii mooy vrai talon carré. su dee lee talon ñaambe lañ ko wax carré mais bii mooy talon carré simple. ok am na couleur yëpp ak pointure boo bëgg. suus moom 2 couleurs lay nekk ci kaw
day mélanger 2 couleurs modèle boo si jël rek couleur boo si jël 2 couleurs lay mélanger bii rouge noir bi la am na yeneen couleurs yu bëree bëri. bii dàll bi moom ndaam yee ko moom woyof na nag soo gisee ni da nga yaakaar dafa diis mais comme xob diisul dafa woyof tooy moom tamit am na couleur yëpp 4 couleurs lay am rose noir ak beige ak marron. suñ demee si sacoche plastique dafa nekk au top modèle sacoche plastique moom am na 8 couleurs. parce que soo xoolee couleurs yi am na 8 couleurs moom 8 couleurs lay am bii nii mu ngi ci biir couleurs yi yëpp am na ak yeneen couleurs ci biir matière plastique lay nekk waaw am na yeneen yoo xamante ni yeneen matière la comme genre yi pochette yi en général du nekk ci événement tabaski wala korité mais pochette cérémonie la comme mariage yii nii ngay gis ni pochette cérémonie la pour mariage am na ay couleurs moom tamit yu nice. ñoo bëgg confortable soo ko téyee ni sa loxo day neex sa loxo doo yëg dara languette baa ngi ci biir moom tamit am na ay couleurs yu bëree bëri ay couleurs yëpp la am parce que soo xoolee fii 5 couleurs fi presque 4 couleurs am na yeneen couleurs ci biir. am nañu ay col yu rafet xam nga actuellement Sénégal dafa évoluer ci wàllum solo ndaxte instant bi ñu ngi ci marocaine bi ak turquoise bi. su dee crêpe actuellement nii moo tegu col crêpe xam nga bu njëkk col coton yu ampère yi lañ daan jël mu bari mais actuellement col crêpe moo nekk au top col crêpe moo tax ñu andil leen ay col crêpe yu rafet a rafet soo xoolee col crêpe yi nii bii am na 10 couleurs 10 couleurs lay am 10 couleurs à part noir ak blanc am na 8 couleurs waaw yëpp ay col crêpe la non col yi seerul parce que soo xoolee bii 3000 lañ koy jaayee mais col bu bees la nag 3000 lay jar mais nag col bu rafet la 2 mètres la longueur 2 mètres la waaw gisoo la largeur da ngay am 75 centimètres longueur nga am 2 mètres noonu lay demee xam naa yëpp duñ ko mën a présenter mais liñ fi mën a présenter rek ñu tënk ko incha allah ok merci.